باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñuy wax Iidul Adha al Mubarak. muy bis boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala ci tawfeexam ak yërmandeem ci la ko soppee muy jamaal nekk bisu mbégte ci nun ku ji feeñal mbégte ak teraanga, waaye bis la woon boo xam ne bisu jalaal la woon, bis la woon boo xam ne diisoon na lool ca Ibrahim alayhi salaam mi nga xam ne moom la sunu boroom digaloon ngir mu rendi doomam. diisoon na itam ci Ismaayil mi nga xam ne moom la sunu boroom digle woon ne moom mooy ki ñu rey. mu nekkoon kon dogal bu diis gan ci jaami yàlla yi nga xam ne ñoom la wàccoon ci seen kaw, waaye seenu nangu moo tax suñu boroom soppi ko bisu yërmande ba ñun ñi di ko fàttaliku ci anamu yërmande ak teraanga ak tawfeex ak taysiir. loolu nag war ñoo jural am njàngat mu yaatu ci jëmm jooju nga xam ne mooy xalilu rahmaan di Ibrahima alayhi salaam. suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko tànnoon defoon ko muy ab yonente, waaye suñu boroom jaar ak moom ci ay barab ngir natt ko ci anam yu bari, waaye natt yooyu yëpp mu am ca tawfeex taxaw ca taxawaay ba nga xam ne moom la yàlla gërëm. sunu boroom itam daal di koy gërëm, daal di koy tànn def ko mu nekk imaam. wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. loolu moo indi qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Ibrahim suñu boroom moo ko def muy jëmm joo xam ne dafa dajale ci moom lu bare moo tax mu tudd ko ci yenn barab yi umma. inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al musrikin. suñ boroom moo ko def mu nekk imaam, nekk koo xam ne kilifa la bu ñu jiital te ñu mu jiitu mu xam fa mu jëm ak ñoom, man leen a wommat jëmaleen ci seen boroom. tam mate woon ko sëkk ba tax suñ boroom def ko mu nekk imaam, ndax natt na ko ba gis taxawaayam ba xam li mu doon. mu nekk royuwaay boo xam ne ca jamonoom ak képp ku ñëw ginnaawam ba àdduna tukki dañuy jariñu ci moom, ndax dundam gépp am njàngat la. moo tax suñu yonente Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom sax suñu boroom daf koo digal ne ko na nga roy sa maam Ibrahim. summa awxaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al musrikin. moom mi nga xam ne mooy suñu roywaay ba suñu borom nañu yonente bi mooy seen roywaay, yonente boobu moom it suñu borom da koo tegaloon Ibrahima ci kanamam ngir muy roywaayam. kon na nga jaar ci aw yoonam. ni koo xam ne buñ ko jàngatee danañu jàngal bu baax li nga xam ne moom mooy gëm yàlla ak doyloo ko. gëm suñu boroom subhaanahu wa taala te wéetal ko te doyloo ko, loolu bu ñu xoolee ci dundam danañ ko ci mën a yóbbuloo bu baax a baax. bokk na ci li nga xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci moom mooy li nga xam ne mooy mahabbatullaahi ak taqwallaahi.
moom it bu ñu ko jàngatee danañu ci jox ab yóbbal ci luy tax ñu gën a bëgg suñu boroom ak wet ko jox ko cër ba lépp lu ñu digal ñu def ko lépp lu ñu tere itam ñu bàyyi bokk na ci li nga xam ne diis na ko jàng ci moom mooy nan ngay wommete ay nit ñoo xam ne dañu laa teg ci sa kanam dañu laa teg ci seen kanam loolu sax mën nga koo tàmbalee ci sa jëmmi bopp yow ak say cër yi nga yilif fan nga war a jaar ak sa bopp ba sàmm say cër bu dee sa biir kër sa njaboot koo war a doon noo war a mel ba mën leen a wommat ca la yàlla gërëm bu dee dañ laa dénk quartier bi nan ngay maslaa ak nit ñi ba ànd ak ñoom bu dee dañ laa dénk dëkk bi noonu ba ci kuñ jox am réew nan ngay jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw te jël seen alal ak seen moomeel dénk la ko teg ci sa loxo ba ci sax kilifa yi nga xam ne dafa ànd ak njaboot te la tax mu ànd ak ñoom mooy war leen a jàppale yee leen ci seen diine ak ci seen àdduna wommat leen ci yoonu njub bañ mën a jariñu àdduna ak àllaaxira kilifa googu sax bari na lu mu war a àbb ci sunu maam Ibrahim ngir mën a wommat ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam loolu lépp lu ñu mën a jànge ci moom la ba tey itam bokk na ci li nga xam ne diis na ko jànge ci sunu maam Ibrahim xalilullah mooy sax ci bàyyi xel sunu boroom def muraqaba di fukklonteeg yàlla ak di ko tudd lu bari ci salaam ni lu bari woon lu muy fuglu sunu boroom la ak di ko sàbbaal nekkoon ku lewet nekkoon kuy dellu ci yàlla jamono bu nekk ba sunu boroom wax ko ne inna Ibrahim la alimun awwaahun munib kon tomb yooyu rek lañuy fàttalante ak yéen li ci jiitu mooy wax ki ñu wax ne sunu maam Ibrahim mën nañoo jàngal bu baax gëm yàlla ak wéetal ko ak doyloo ko ku ne xam na ne sunu boroom subhanahu wa taala yonente yi dafa leen di teel a yee seen xol ak seen ruu day teel a yëg màggug sunu boroom bi subhanahu wa taala wa laqad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu moo tax bi mu ne bëri ci njëlbeenam ci ndawam rek la tàmbali di wër sunu borom ci kawnu bi di ko jàng ci biddiw yi muy gis ci weer yi muy gis ci jant bi muy gis muy jàng sunu borom ci mbir yi yëg gi muy yëg ci xolam màggaayu sunu borom tax mu xam ne yàlla kooka ku war a màgg la ku war a kawe la ba bu gisee biddiw yi ci guddi gi ñu kawe lool xelam day bëgg a dem ci ne ndax du loolu mooy yàlla ndax ñoom kawe nañu lool waaye bu ñu suuxee xolam du nangu loolu bu gisee weer wi mu gën a rëy mu jàpp loolu waaye bu suuxee rek mu yëg ne yàlla ëpp na loolu ba dem gise jant bi ne moom haza akbar waaye fa lamma afalat qaala laa uhibbul aakiliin ca la xam ne ki bind lii kooka rek war a doon yàlla waaye du mbir yii ca la waxe ne yaa qawmi inni bari'un mimmaa tushrikuun man day na ngeen xam ne dañ talu naa bu wér ci li ngeen di bokkaale ak yàlla te du moom inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara as-samaawaati wal ard hanifan wa ma ana min al mushrikiin daa ne man day maa ngi jëme sama jëmm ak sama lépp ci yàlla mi nga xam ne xam naa ne moo bind asamaan yi ak suuf yi ak li ñu ëmb ci seen biir donte teguma sama bët ci moom xaw ma fu mu nekk xaw ma nu mu bindoo waaye du tee rek yëg naa ne moo gën a màgg asamaan ak suuf kii yàlla dëgg mooy ki war a bind asamaan ak suuf waaye du lenn ci li asamaan ak suuf ëmb ci biiram kooku yaa ngi yëg dayab tawxiitam bu baax a baax ci wéetal gi nga xam ne wéetal na ko sunu borom subhaanahu wa taala kon gëm na ko waaye itam wéetal na ko doyloo gi mu ko doyloo mooy wax gi mu wax ne allazi xalaqanii fa huwa yahdini man yàlla mooy ki nga xam ne moo ma bind waaye itam moo may gindi wallazi
huwa yut'imuni wa yashqini yàlla mooy ki nga xam ne moom bu ma lekkee mooma bu ma naanee mooma moo may wërsëgal li nga xam ne maa ngi koy jëfandikoo ci aw ñam ci lu may lekk ak lu may naan wóor na ma ne loolu suñu borom rekk la ndax xam naa ne mos doomu aadama lott na ci saxal gàncax wa isa maritu fa huwa yashfini yàlla mooy ki nga xam ne xam naa bu baax ne su ma feebaree moom rek moom mën a wéral lu ma def rek sabab la waaye xam naa ne sama mbir ci moom rek la nekk ba tey sunu borom mooy ki nga xam ne lësi yumitu nii su ma yox yi nii mooy ki may rey su may faatu mooy ki ma dundal itam maanaam yàlla mooy ki ma indi ci kaw suuf may dund te it su ma fiy jóge moom moo ma fiy jële nit mënumaa bañ ba jële ma ci kaw suuf te sóobu sunu borom subhaanahu wa taala daa ne kon kooku rek laa war a jaamu ba waruma koo may ci dara te su ma juumee ba may ko it mooy ki ma war a sàkk ngir mu jéggal ma samay bàkkaar mooy ki nga xam ne moom laa yaakaar mu jéggal ma samay ñaawteef daal di wëlbati ko daal di koy ñaan rabbi habli hukman wa alhiqni bis saalihin wala mu ne suñu borom nag ma maanaam def ma bokk ci gaañu baax ni kon kooku gis nga ni mu wéeroo ci yàlla mboolem lu mu war a ñoddi wala lu mu war a jeñ la muy ñoddi da koo ñoddee ci suñu borom la muy jeñit da koo jeñee ci suñu borom xam na ne yàllaa koy dundal xam na ne yàllaa ko gindi waaye xam na ne yàllaa koy wéral bu feebaree xam na it ne yàllaa mooy ki koy faat waaw kon gis nga ne jàngal nañu bu baax gëm yàlla ak wéetal ko ak doyloo noonu itam ne la ñu jàngale mahabbatullahi muy bëgg sunu boroom subhanahu wa taala ba nga xamee ne ay noonam jàpp nañ ko ba jàpp ne pexe miñ am ngir war koo mën a sànq mooy sànni ko ca sawara woowee ca Namrud boobu nga xam ne moom la dajeeloon sawara woo xam ne dañ koo taal ba lu dox digganteem ak asamaan daanu ca ngir aw tàngoor ñu dugal ko ca mbaq ga ngir sànni ko ci biir sawara bëgg gi mu bëgg sunu borom jaral na ko jëmmam tax na bi ñu koy sànni ci sawara wi ñaanut yàlla ngir mucc malaayika sax wax na ko ndax doo sàkku ci sa borom ngir musal la mu ne ko xam gi mu xam sama mbir doy na walis may sàkku ci moom loolu jébbal naa sama bopp yàlla gërëm naa ay dogalam ci man nga xam ne sunu borom moo jogg ci coobareem rek musul ko waaye moom sax sàkkuwutu mucc ndax sunu borom jaral na ko jëmmam kon foofu la bëgg mën a yem yàlla rek moo jëflante ak sawara wi nekk yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim ñu sànni ko ci ba noppi sawara wa sedd guyu ci moom loolu sa xel dana daj suñu yaakaar suñu kilifa suñu jàmbaar ji Seex Ahmadul Xadim mooy it boobee ñu koy wàccee ca ndox ma ca géej ga ñaanut yàlla ngir mucc wax na ne sax xamutoon sax dana mucc wala du mucc waaye rek booba moom it mi ngi ci tolluwaay bii Ibrahima tolloon gërëm yàlla ci ay dogalam xamutoon nu géej gi def ak moom waaye yàlla la soob moom it mu def ko ne suuf ndox mi mel ne suuf ci moom foofu tolluwaay la boo xam ne nit yàlla yi dañ fay toll bàyyi seen bopp yàlla gërëm ay dogalam ci seen jëmm ak ci seen njaboot ak ci seen lépp raditu anil mawla tolluwaay la kon gis nga bu baax bëgg yàlla am noonu mu ñuy jàngale bëgg yàlla ci sawara woowu ak ni mu jëflanteeg moom noonu itam la ñuy jàngale taqwallaahi muy wekk suñu boroom jox ko cër ba saa bu diglee ñu def ba tere ñu bàyyi donte li mu digle diis na jafe na danañ bëreeg suñ bakkan ak suñ bànneex ba jëfe ko ngir wekk aji kawe jooju digle la mu tere it lu mu neex neex bakkan bëgg ko it danañ moyanteeg moom ngir wekk aji kawe jooju di suñ borom subhanahu wa taala loolu mooy taqwallaahi loolu nag moom it mën nañu koo jàngal bu baax a baax boo xam ne da ngaa tëdd guddi rek suñ borom jaar la ci say nelaw digal la nga war a rendi sa doom yàlla sa doom jii di Ismaayil day faatu da nga koy ñàkk te yow yaay ki koy rey yow ci sa bopp yaa koy tiim nga rendil ko sa bopp
bu neloon da ngay ñàkk sa doom dong dañ koy yóbbu mu dem metti na waaye yow ci sa bopp yow yaa koy tiim nga rendi ko loolu ku joxul yàlla cër ndigal loolu dana jafe ngir nga mën koo jëfe moom mu daal di xëy daal di wax doomam ne ko maa ngi gis ci samay nelaw biig sun borom di ma jox ndigal ngir ma rendi la ana lan moo ci sa gis-gis mu ne ko if'al ma tuumar satajiduni insha allahu min as-sabirin la nekk ca baay ba daal di nekk ci doom ji mu ne ko jëfal li la sa borom di digal ci man insha allahu day dag ma fekk may ko muñ Ibrahima mi ngi ci rida gërëm na yàlla ca ay dogalam waaye Ismaïl moom it mi ngi ci sabru doonte yéegul ci rida mi ngi ci sabru mooy xam na ne metti na waaye nag nangu na koo jëfe ngir yàlla ko digle mu nangoo dee ba mu egg ci tëral ko ngir bëgg koo rendi suñ borom door faa indi am xar yabal sayidna Jibril mu indi ko ne ko qad sadaqta ru'ya waaye nag inna kadhalika najzil muhsinin dëggal nga sa gént fi ma jaara yow digal la xam nga ne man maa la digal ci jëfe ga waaye nag ñii rek laay faylante ñu mel ne yow ñuy rafetal nangu def nga dogo ndigalul suñ borom te taxulaa ñàkk sa doom ñëkkul bakkanam te jële ngeen ci sama ngërëm loolu lu ñu war di jàng la ci moom kon foofu li fi ne mooy taqwallahi mooy jox yàlla cër ba lu ndigal li diis nga jëfe ko noonu it lañu war di joxe yàlla cër ba lu ndig tere bi neex ñu moytu ko te loolu day lu jafe doomu aadama yi moytu tere da leen a jafe lool te bànneex doo nga leen ci tënk bànneex rekk leen ci tënk waaye war ngaa rendi sa bànneex nag nga jàll ngir nga jariñu faaw nga not sa bakkan faaw nga bëreeg seytaane ci turu yàlla ngir dàq ko faaw nga juyoog sa bànneex faaw nga dëddu àdduna loolu mooy malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan man qaada lil hawa li yastafa al jinaan noonu la ko sëriñ bi waxee maanaam sama bakkan man not naa ko tëye naa ko doonul ku ma mën a jëme fenn fu ma sóobul te ci li yàlla gërëm rek laay jëm daal ne seytaane dàq naa ko ci turu yàlla wa zaxzaxtu lain ku ñu rëbb kooku de seytaane dàq naa ko ci turu yàlla sama bànneex wëlbati naa ko jëmi ko ci li neex yàlla du ma bànneexul lu yàlla gërëm lu àdduna itam soxla ma fi dudul ak yóbbal rek loolu lu am solo la ñu koy jéem di jàngat di ko jëmbat ci suñu bopp ndax li may wax waxuma ko rek ngir nettali damay bëgg yow nga jéem a ñotti loolu ngir jëmbat ko ci sa bopp ndax looloo tax loolu mooy solo si suñu borom bu ñuy nettali yonent yi nga xam ne dañoo jiitu woon te fekkuñu leen fi njariñ li mooy ñu jariñoo seen dund te fañ jaar ba jot ci ngërëmal yàlla ñu nit ñu jéem faa jaar ngir jot ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ci li nga xam ne sunu maam Ibrahim xalilullahi jàngal nañu ko mooy doon koo xam ne ku lewet ngay doon dama wax ne képp ku yilife war nga am duruus yooyu yàlla nee na Ibrahim day la xaliim ku nooy ku lewet ku mën a maslaa te mën a muñ xusnul xuluq saatu sadr xadamul gadab ku rafetoon ay jikko la tabe woon ba daanaka du lekk te wurul ci xibla yépp xibla bu ne dana fa dox lu sori ngir bëgg a gis ko mu bokkal lim yor xajoo woon ñëpp nekkoon ku yaatu dënd waaye nekkoon ku jafe pour nga merloo ko loolu lu ràññi ko woon la ci moom xaj na ñu bari xamewuñ ko noonu waaye ku jafe woon ngir nga merloo ko daa àtt noonu lu baree bari mën a muñ lu baree bare boo xool daxwaam sax ñi muy waxal yéefar yéeg yépp da ngay gis ne ci maslaa lay jëflanteeg ñoom day naxanteeg ñoom ba wan leen dëgg ji yéeg seen xel ñu gis ne asnaan yi ñuy jaamu amul njariñ ngir ñu jàpp yàlla waaye loolu sax ci xikma ci la koy defee waaw bu mënta ñàkk a def mujaadala it wa jaadilhum billatii hiya ahsan lay doon boo xoolee bi muy wax ak bàyyam yaa abati yooyu muy waxee moom dum naa ko li ma taabudu maa laa yasmahu wala yubsiru wala yufni anka shay'a yaa abati lay jëflanteeg moom baat boobu ñu xam làkk wi xam nañ lan la taxawee ci boo koy woowee sa waajur day feeñal cofeel ci sa diggante ak moom ba ci yeneen yéefar yi sax buy wax ak ñoom da ngay gis mu maslaa waaw
afa taabuduuna min dunillahi ndax da ngeen di jaamu leneen lu dul yàlla loo xam ne mënu leen a jariñ mënu leen a lor ba dem ba naan leen sax laaj leen ku mu wax biñ nekk man faala haza bi alihatina suñu yàlla yi kan moo ko yàq ku ko toj buñ dikkee ngir bëgg a yee seen xel sax da nga leen laaj leen yàlla ju mag ngir buñ demee bu seen xel demee ci laaj ko ñu xam ne du koy wax ñu xam ne kooku amul njariñ ci xeeti xikma yooyu ak maslaa yooyu sax ci la gën a jàllale ab liggéeyam ku nooyoon la waaye loolu dimbali woon na ko bu baax a baax a baax loolu nag dafa nekk loo xam ne kilifa gu ne war nga koo jéem a jël ci moom bu dee da ngaa nekk njiital réew aw askan jël seen moomeel lépp teg ci sa loxo ngir doyloo la da nga fekk nit ñi wuute lool ci ay jikko te nit ñi mënuñoo ñàkk wuute ci ay jikko ndax dañoo wuute ci ni leen yàlla binde suñ boroom subhanahu wa taala bi mu yabalee sayidina Asraïl mu ñëw fii ci fàkk suuf bi booba ci la jëm ci bëgg a bind jëmmi aadama sayidina Asraïl la yebal waxtu digg bëccëg mu ñëw fii ci àdduna tibb suuf ci mboolem pàkk yi tooyal ko teen ci mboolem ndox yi ba mu def benn dank mu yóbbu ko ci sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne ca la ko xamale ni mu bëgg mu tabaxa ne aadama forme bi jëmm ji ni mu war a mel ba noppi digal ko it mu mooñe ko noonu léegi Asraïl bi muy tibb ci suuf yi dafa tibb ci pàcc suuf yëpp te suuf yi dañoo wuute suuf yi dañoo xonq yi weex yi xaw a ñuul yi bane yi mel nii yi mel nii yi mel nii ndox yooyu mu doon tibb tam ndox yi dañoo wuute yi saf na xorom yi safaku yi mel nii yi mel nii yi mel nii loolee ñu moo ñëwoon jëmmi aadama ba léegi daa topp doomu aadama wala doomu aadama yi bu ñu ñëwee fii itam dañuy wuute ci ay melokaan da ngay gis ku xaw a naqari deret gis ku neex deret lool gis ku mel nii gis ku mel nii ba ci sax jëmm yi ak couleur yi lépp daf ciy feeñ ndax day delluwaat ci seen cosaan yooyu ñu mélangé woon yu bari yooyu ñu boole moo tax biñu liggéey ba tas ko it loola dafay feeñ ci doomu aadama yi boo amee xam-xam dëgg day bari loo xam ne soo gisee rek da ngay xam ca kaw nga koy xamee waaw kon nit ñi niñ mel mënuñoo ñàkk mel noonu ci wuute gi ñu wuutee noonu nag nga bëgg leen a yilif boo yaatuwul dënn te nooy day jafe lool ndax mënoo fexe mukk ba ñëpp bokk nañu mel da nga fekk ñu la noppal lool fekk ñu la sonal lool waaye da ngay jàpp ne kon ñi la sonal ñooy liggéey te nga jéem a jaar ak ñoom ci maslaa jaar ak ñoom ci maslaa lim la mën a may lu bari mënulu koo may te nit ki faaw nga am yoo ko muñal boo bëggee ci moom fukk sax boo amee benn jëlal te bul yàkkamti mën ngaa dem bala la naqara ci moom lépp nga dindi ko la nga bëgg a def ci moom nga def ko ci kon boo jiitee am réew nit ñi bari te wuute ay jukka ki melokaan da nga dégg lu la neex da nga dégg lu la neexut waaye da ngay jéem a yaatu dënn rek te jéem a nooy te jéem a maslaa su ko defee da nga am tawfeex yi defal leen lañ bëgg nga gërëm ñoom ñu gërëm insha allahu bu dee koo xam ne dañ ko jox beneen maanaam beneen pal mel ni manasib yi ku ñu jox beneen direction mu jiitu ko fu waay nit nekk te jiit am ñoo jiite di leen wax def leen bàyyi leen rek yaa moom wax ji war nga koo mën a jël nga jariñoo ko ci ñoo ñi ngay digale ka tere ba ci kilifa gi nga xam ne ab sëriñ la jël mbooloo mu bari jox ko andi leen ngir mu defaroo ngir mbooloo mi defaroo ci ñoom moom it dana leen fekk ñu mel nii waaye bu yaatuwul dënn mën a maslaa xam ni muy lenkanteeg ñoom ñu jariñ ci moom day jafe ñu jariñ ci moom day jafe njariñ lim yor moom ngir jox leen ñu jot ci day jafe te bu yàggee fa muy mujj ak ñoom dana ca bari loo xam ne pëccoo xoole yoon ak yoo xam ne du mel na la gënal faaw rek nga xam mu wuute nit ñi xam ci ngay jaar ngir yilife loolu sunu maam Ibrahim boo delloo ci taarixam dëgg lañ cay gis lu bari loo mën a jariñoo ba ci ki nga xam ne dafa nekk ci biir këram yilif ak njabootam dafa am noo leen war a yore doon rek yaay borom kër gi yaay yor kàddu bi sa kàddu faaw day féete kaw faaw loo wax dara du ko dindi déedéet ñu ngi yilif muy soxna yi matuñu bu dee xale yi ci jubbanti la ñu toll te soxna yi matadi gi tax ñu jël leen ba teg la ci sa loxo bi ñu ñëwee fekk nañ ci yow ak matadi dañoo jàpp ne rek da nga leen tane waaye xam nañ ne sax fekk nañ ci yow ak matadi ndax nit matut soo xamee ne nag yow ci sa bopp am nga loo dese kon da nga xam ni nga war a jëflante ki ñu jàpp ne yow yaa ko war a teg ci yoon
loolu lépp lu nit war a mën a jariñoo la ngir këram am jàmm nga bañ a yëg sa pouvoir ba mu ëpp bañ a yëg sa kàddu ba mu ëpp xam ne kàddu gu jub fu ne la mën a bàyyikoo jëf ju sell fu ne la mën a bàyyikoo diglul xalaat yëpp yaatu dënd maslaal mën a jéggale mën a jëllale soo ko defee rek insha allahu li nga bëgg da nga ko am soo ko deful day jafe nga jibóog sa njaboot muy say soxna te ñu ñàkk a mën a yow da leen xañ loo xam ne loolu la ñuy wër ci àdduna ak li ci biiram te mooy mucc ëllëg yowmal xiyaam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jigéen di bu defee ay farataam boole ca topp borom këram ca nam ko war a toppee rek aljanaam leer na nañ loolee nga xam ne mooy leeral seen aljana nag seeni mucc daa ja leer fii te demaguñ bu leen ko xañ ci sa naqari deret nooyal maslaal bañ mën a jot ñoom sa ngërëm waaye boo am na noo xam ne boo doxee ci jot sa ngërëm day jafe njaboot gi it ay tutànk lañ rek demaguñ fenn faaw rek yaay leen xam te ñoom ngir ñu jub loolu mooy nekk gi mu nekk maanaam awwaax Ibrahim nekk xaliim di ko lewet ba tax mu mën aw nitam loolu la ñuy jubloo jàngale ci tomb boobu li ci topp mooy dafa nekk itam awwaax maanaam koo xam ne daf daan wonk ngir ragal yàlla daf daan fugloonteeg boromam fu mu toll di def muraqaba di tudd yàlla lu bari bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo tax alquran naan alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim waaw ak di settantal ci asamaan ak suuf ak ni ko yàlla bind ak lim ci def loolu da cee sori woon loolu mayoon na ko nag fu mu toll rek di fuglanteeg suñu borom fu mu toll di bàyyi xel yàlla loolu tudd yàlla gu bari moo koy jàpp nga la nit moo tax yàlla ne fadkuruni azkurukum maanaam fàttaliku leen ma fàttaliku leen tudd leen ma tudd leen tudd yàlla gu bari dafay tax yàlla des ci sa xol ba boo doon faatu da nga yóbbaale laa ilaha illallah ci sa xol ndax laa ilaha illallah ci làmmiñ sax laa ilaha illallah ci xol moo ko gën a dëggu te booy dem da nga ko yóbbaale te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baatub laa ilaha illallah ku mujj ci làmmiñam daxalal janna dañ ne zaadul mayit yóbbul kuy faatu mooy kalimatu laa ilaha illallah mujj ci aw làmmiñam waaye la ñuy wax bëgg nga def ko ci saw làmmiñ bu fekkee mu dëkk ci sa xol loolu taxatul di wax loolu moo daloon Umar ibn Abdul Aziz bi mu tëddee ci lalam jëm ci faatu ak njabootam wër ko naan ko waxal laa ilaha illallah mu ne tekk ñu ne ko waxal laa ilaha illallah mu ne tekk ñu gis ne daal li ñu koy wax loo waxu ko bañ bëgg a jaaxle àndoon naan ko yaa abana qul laa ilaha illallah dafa mujj fett su leen ne leen noppi leen waxut ak ñoom de yàlla la waxal ne ko yow suñ borom ñoom day ñi ngi naan ma naa la fàttaliku man nan laa lay fàttee yuzakkiruni bika famata nasituka ñoom day ñi ngi naan ma naa la fàttaliku te man damaa xamul nan laa la mën a fàttee ku mel na yow mi nga xam ne zikruka fii fammi tudd gi ma lay tudd dafa tax ci sama làmmiñ wa nuuruka fii wàcc yi sag leer dafa des ci sama jëmm wa tawxiiduka fii qalbi wéetal gi ma la wéetal dafa dëkk ci sama xol kon fa kayfa ansaaka yaa man lasta tansaani yow mi nga xam ne sax mosoo dañ mukk ci di ma fàttali ko ci sa yërmande man nan laa lay fàtte loolu li ko may bi ñuy ànd ak sagoom ci dundam loolu daa dëkk ci moom foofu du dem ba toll ci faatu métti ci sukuraat di ko tàq leen moom ndax suñu borom moo ne yusabbitu llahu allazina amanu bil xawli saabit kon tudd yàlla gu bari googu mu daan def di teewlu yàlla bay wonk ngir ragal yàlla loolu tam lu mat a jéem a jàngat la ci moom ak di ko wut mu nekk tam mu niit kuy dellu ci yàlla fu mu toll xam mata di doomu aadama fu mu toll muy tuub di dellu ci suñu borom subhanahu wa taala loolu ay tomb la yoo xam ne kenn ku nekk bu mu ko dëkkale ci Ibrahima na ko wàccee ci boppam ngir jariñoo ko la ko tàmbalee ci gëm yàlla ga ba ci fii nii kenn ku nekk loolu da nga koy jël nga jéem ko wàcc ci sa jëmm ngir jariñoo ko loolu mooy solo si li tax ñu di ko waxtaane danañu amal njariñ lool tabarakallahu ñu wàccee kàddu yi foofu باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة